Alhamdulillah wa salamata. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دي أمبتي بباهي تمتعي لي دي وقتاني قصيدة تحفة المتضرعين في التوصل بأسماء المفضلين هذا على القصيدة تحفة المتضرعين في التوصل بأسماء المفضلين نحن مهيلة مهيلة جروم فك بين لا جروم يات 58 موتو لو كرو يالو دي مهي موتو تحفة دا فاي دوندال واخ نان ني وليو بني ديغراتي وليو بوخم دا فا ديخ دارا با تخ ني ديغراتي كو bu jangone khasside bi dina bam defé tax ñu dégraté ko bañ dégraté ko bu jangé khasside gi di tohfatul mutadarin waxuma la sun borom dello ko place bam nekkon waye da fay dello place bam nekkon ba nopi yegg ko jurom ñaar fukk waliyu ñuñ dégraté buñ jappone loxo kenn ci ñom jang khasside tohfatul mutadarin sun borom delawat len ñepp fa ñekol bañ kawé khasil la go xamni képp koy jangalo ci fas dang ko am señ touba mi ngi ko bindé mbacké wax na len ko légui kéré bi ko señ touba bindé ba noppi lata khasside ge woy wow ci la alalu aduna def jëm ñew jëbul ci señ touba wa señ touba dara am du hasard fi ne so jëlé tofatul mutadarin muy 58 bay ñu jëlé 58 bobu dar bu ko ñett yoon kon ku jang khasside ge ñett yoon 154 Señ Touba lu ko mo sa dikkel lolou lu mu reere lu den dak mom rek mu jox ko ko mom yalla rek la solo khasside tuhfatul mutadarriina Señ Touba de na ko ci jang 13 ko ci yere aljana ci khasside gog yalla tabal ko aljana buñu gesso duñu gis ni juroom fukki ab yaat la ak juroom ñet muy 58 bay te 58 ñepp xam nañu ni moy muhyi te soy jëlé 58 bobu dar bu ko ñett yoon kon ku jang khasside gi ñett yoon 58 fois 3 daf lay jox 174 mo japp hayyu qayyum japp amwal dunya kon lepp lu nit di sapp fi ak fañu jëm mi ngi ci bir khasside gi te ku kay jang digënté so jullé suba fajar kon bala ngay julli suba nga jang ka ñett yoon gannaaw bu nga defé ya hayyu ya qayyum 174 muy témèr ak juroom ñaar fukk ak ñent insha allah rabbi lo ci ñaan sun borom dam la ko defal da xamni waxuma nit ku yaq waye wali wu yaq waaw da xamni lool kenn mësu ko xam ci aduna waaw manam bu doon xasiri bu doon ay usine produit bu ne Señ Touba fekkon na fi ñukoy liggéey waye nak carrière isine bo xamni moy réparer wali wu yaqku Señ Touba donc ko def té tout fatul mota dara en non demel tout fo budon ab isine la ni nit patom di yaqko mu yebuko di mécanicien bi mu defarat ko tuli wa ko nonu la tout fatul mota dara en di def nit ku bax ko yaqku nit ku bax ko xamni shaytané man nako ba moy yalla wala mu alko wala lenen pour mu débussi wat ba melat nam melone donat lam donon
khasidam tuhfatul mutadarihin mo ci ben gaw day defar wali wu yaq waxuma la nit tan nonu nonu te ci lolu khasida bu yeme la ci am wal dunya lolu wërsi ko aduna kep lu ko ci gëna ga um khasidam tuhfatul mutadarihin moy khasida bo xamni so xeye jangugo bala janta so faaw xewal tege ci sam loxo ak nu meuna ñewé nak da lolu mo gëna tuuti li ci sun borom dafa señ tuba khassida la go xamni kep ku koy jang sun borom day jéggal say waju wayé mbolém borom kër bu koy jang borom kër mbolém sa njabot moy yalla bi ñu moy yalla yépp yalla da leen ko du leen ko top ci barké borom kër gi jang mi jang ñu jang khassida wax seen li walide ya waxfir li jami ahli wa jumlati shahabiyatani même bodom kilifa am ay talibé di jang tumfatul mutadarihin sa talibé moy yalla yi ñu moy yalla yalla day wëlbeut ko di leen ko jéggal ci barké seen sëriñ bi jang tumfatul mutadarihin naka non yi borom kër gi koy jang ak njabotam bakkar yi ne ci ñom yalla dana leen ko jéggal ci barké seen kilifa gi jang tumfatul mutadarihin tax kon yemul ci defar kilifa gi rek waye nonu lay defarale ay ñoñam lolu sun borom moko may señ Touba ci khasida tuhfatul mutadarihin dil la go xamni ni kep koy jangalo ci fas dang ko am inshallah ta borom moko wax wa hab man bihi yunaji ma yurum sun borom nga may kep ko xamni mi ngi di yal ak yow ci khasida gi nang ko may dañu sax amna ci am anecdote bu neex dama don def conférence ci mbacké bawol ben soxna laaj mané ma dama dégg ñuy wax né khassida tokhatu ku koy jang da nga yéxa samp kër mané ko liñ la wax dé contraire bi mo am moy ku koy jang bo ci fassé am borom kër dang ko am bu gaaw mané ko digal na la jang ko juroom ñaar yoon rek ñaan ci borom kër diir bu gatt nga am mu def ko ba une semaine ba la fa mat ñu may ko borom kër amna mbokum talibé mu ñu xam ñu diko wax señ Mamadou Ndiaye sallallahu alaihi wasallam yakarna amna ñuko xam fi jotaay bi momitam neena fan yi amna soxna su ñewon ci mom diko wax ne ko ñaanal ma am borom kër mu ne ko jangal juroom ñaari tuk fa fasfati neena momitam bam ko jangé xam la fa une semaine amna borom kër li ma bëgg wax rek moy secret mu fi manam secret dundu dafa nek ci bir khasside gi khasside gi da fay dundal khayfral khasali la zal sarid wani hindal wali neena sunu serigne imam khasali wax na ne ku bëgg am faju aaja fi ak ëlëk na def tawassul ci tur yi nga xamne ñom ñoy ñi gën ci midé fi faman yurid nayla khada'il haaji huna fi khadin bil istidraj fali tawal bi asami man jara taflihum ala siwahum fil wara daal nak ñoy ñoy ulul hasmi ñi ñëk ci sahaba yi digal yoonte yi ñeñ ci way ulul hasmi minka wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryama ñi ñoy ulul hasmi sun borom nan fasbir kama sabara ulul hasmi min rusuli jurom ñi ñoy ñi gën ci yoonte ku def tawaxul ñom sun borom nangul li nga ñaan motax jurom ñoñu señ bi tambale ci fofa wa kun bi musa wa bi jaa isa wa akhirin dunya wa akhirah musa wa muhammad rasulullah ali khair sabat lay suma alihim li imana ñoñu jeex mo jurom yoy mu tek rek fukki ñi nga xamne moy al hasratul mubashara bil janna mu jeex mu tek ci ar rasikhuna fil ulumi ñi amone xam xam ci sahaba yi nga xamne ñent rek hamur rasul ci la bok muy habbas mo tax nga deg mu diko tudd ci bir ginaa mu tudd nak abubakar omar usman ali talha ak subayr moy fukk ñoñu nga xamne ñom lañu begal ci aljana mu soko indi wat turu sahaba yi nga xamne ñoy az-zahiduna way dudduya sa juroom ñet lañ mu soko indi fuqara sahaba yi ak jambar yi sok in nak fuqaha yi nga xamne ñoy malik ak ñoñu sok in soxna yoronte bi indi nak ay imatul huda juroom ñet lañ ak fuqaha yi nga xamne ñoo nekkon sa bi sok indi malaikatul muqarrabina def tawassul ci ñoom tur yi ñoo xamne ku def tawassul ci ñoom lo ñaan mu nango mu nekkon fi aw wesar nak señ bi ñew wayar ko ndax lepp nek ci khasside lu sun borom ni fatewul dara ci alquran ku tedd ki neena fatewuma dara ci khasside ñaan na ci ba ñaan lu nga xamanteni ila yawmi din seen xel du ko dag ta ma xam ka ñaan ko sun borom mu defal ma ko ma def ci bir qasida musulu na ci mo xam ila yawmi din di ngeen xam lool
sun borom mussel na mucc gogu tabal nak ci bir qasida kon qasida bayu ci dara kon nga xamni sirru hayyu mi ngi ci bir qasida gi hayyu nak moy aji dundu gi mo dañu hayyu la yumut kok sun borom lañ ko jaglel motax qasida gi ku ka saxo dika jang amul jëm ju mën fex bu dogu fa insha Allah te ku bëgg laq te laq mbotu qasida gi dil doxon ci ñaari wa salliyan وصلي وسلم على النبي وآله مع أصحاب النجم واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة أصحابي يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بيا وحق سعادتي يا ربي والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلي على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم كوكاي فرتال دي بامتو سوي جان قصيدغي ديغا تيلاخ بوتو قصيدغي تمبوت قصيدغي بيتي ييمي مودي كوكا لاخ كوني دا اغ تي درجه di meuna wax ak wa barsa mbootu khasside gi kuka laq ku ne dag ag ci daraja nit su faato nga dekkal ndax muhyi la nak buñu faté motax khasside gu yéme la khasside gu jara jang lu ci ne sax lot nañu ngir xam ko khasside la gu nga xamne day far bakkar tayit day delo nit famu newon ndax duñu ni juroom ñaar fukki woli suñu andon moy yalla bañu dégrader len ci buru ba yalla dégrader len ci ngouram kenn dika jang ki laal ko koku laal ko ñu laalante ba juroom ñaar fukki def lu tubaab dox ko lon ko wuré sun daan pare ñom juroom ñaar fukki yépp seen wilay delu ci saas ci ñu biñuy wax ni kaba'iri juroom ñaar la ta daf kay fat te degi nak ku nga xamanteni gor goru na ci ba mbotu khasside gi tabbi ci sa jëm di nga mën lu bari ci doomu adam ndax doomu adam bo gis dafa am ñaari allo bi lu ci yalla bind amul jëm ju mëna fexé ba dind ci dara lu mu ci jëk bind moy inna allaha ala kulli shay'in qadir tek ci khalaqal maut wal hayat tek ci kullu nafsin za'iqatul maut ken mënu ci yoy dara tek ci kullu man 'alayha fani wa yabqa wajhu rabbika zul jalal wal ikram tek ci wa ma min dabatin fil ard illa 'ala allahi rizquha wa ya'lam mustaqaraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin ken mënu ci dara mom rek ko meunal jam tek ci ma yaftahillahu linas min rahmatin fala mumsik laha wa ma yumsik fala mursil lahu min ba'di wa huwa al-'aziz hakim lolou sun biru borom dawu kon allo joju amul jëm ju ci meuna am accès bay di ci def dara waye mu am geneen allo bu nga xamantene nak sunu borom lamu ci bind mayna doomu adama su farlo ba ag ci yenn maqamay mën ci intervenir sop ci lako sop ci allo gogul la bindu dundu doomu adam ci allo gogul la bindu wërseug doomu adam ndax ñaar yoy mënes nako yok mënes nako wañu ndax doomu adam yalla mën nako deul téméré at mu lek ñaar fukki milliards ci dundu mën na dundu téméré at yek suñu borom bi deul ko mën na dundu lu yes téméré at ko mën na dundu lu ëpp téméré at ñaar fukki milliards yek suñu borom bi deul mën nako lek mën na lek lu ko yes wala lu ko ndax lañu kay tétal modi hadith yantu bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonentou do wax ci bakkan lu wax sun borom be ko wax do te ñepp xam nañu ni te borom xam masé nañu ni yonentou sallallahu alayhi wasallam wax na ni sarax day yok fan tay yok wërseul kon fan biñ koy yok wërseul biñ koy yok dafa am ci jamono jekki ji ben serigne bu doon jangal ay ndongo ñaanon sunu borom mu may ko bu ben ndongo faatu ci loxom mu doon non nak borom kashf mu tok ab giir gis ben ci ndongom ñetti fan moko desone pour mu faatu mu wo dongo bi wadjal ka ñaanal ka daniko dama lay may nga beur nga delu sen keur ba bis bu delu ci bu dongo li deme balay bis ba delu ci mu juk wadjal ndax xamna ñett fan yewesuna te japp na dongo bi fatuna mu ñew keur bu mu ñew ci dekk ba ba aksi ci bir keur gisul dara lu xew luy wonen fi ab deje fi am mu nuyu wayjuru soxna ci wayjuru sox bu mu ko dafa nek xamoon naan diw dafa daw mu ni ko dedet anam mu ni ko dafa and ak bayam ci tole fala jëm ni mën ko nan am buñu ñëwé tout tank bi seen sëriñam di ñëw mu daw la nga amu buñu toggé ci tafu garab gi di waxtaan mu ni bayyi tout tank bi sa doom ji dé man da jaxl na ndax suñu borom daf ma won ni ñett fan moko déssam ci kaw suuf daan ni tout tank bi bu nga joggé sama kër ba ngay aksi sa kër wayjur la nga def ci yoon mu ni ko dar mu ni ko xal sétatal mu ni ko xana romb na ay pet te dañ ñu waxon nañu xormal pet ma for len def len ci sama yire dox ab diir gis ay picci yu wut luñu lek ma sarax len
muni ko sun borom bi ci saati ilham ko xamal ko ni sarax bobu mu sarax picci mo yop fanam ba faatu ta qasid gi di tuhfatul mutadarrin kuka jang ba muyu la di nga man yok jef dund doom adam comme di nga meuna wañ waye nak talib seigne touba dañuy yok ta bañ wañ wa ndax talib seigne touba kan mo upp yermande serigne bu mu joye ci geej lan la waxon jegal na nonam yep kon ñun ci tank yoy lañ wara do kon ñuy dimbali ku ne nan la dimbali kuñu mënul dimbali yit ñu mandu ci yow rek qasidal go nga xamanteni nak barena ay mbot lol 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 dañuy wax ni kep ku bëgg soxna wala bok soxna so xam bëgg na borom kër te su dé soxna ci mu doon borom mu am borom kër bu doon talibé yor ta am yermandem su dé ab talibé yit mu am soxna so xamanteni ku taar lay doon te julité te yor ta am yermandem ku bëgg lool dil fartal di jang tuhfatul mutadarrin juroom ñaar yoon dika def nak suba juroom ñaar ak guddi juroom ñaar balay yag lolé sun borom danaka fajj insha Allah di ñu wax nit ku bëgg am doom ju goor gannaaw bu nga amé soxna ñu jéggalu ci kaddu bi so andek sa soxna ba nopi dafa wara tuddé nday jor ba yaramam dal mu tuddé nuko sop sa yu ci jëlé ëmb balay am ñetti wër ak genn wal nga bindal ka galaj ab yaat yi bi haqq abdullah najl al am ay walad al abbas kathir ilmi bi haqq abdullah najl umar anik fi dabam ma yajur darara wa ibn mas'ud wa ja ibn salam qin al bala wa durra ayn wa kalam nga bindal ka ka juroom ñaar yoon mu def ka ab galaj mu and ak eub bi ba nopi nak ngay fartal di jang bis bu ne ñett yoon qasida gi muy tuhfatul mutadarrin diko tofli ci biir bi bo ci nek nak so ñew ba ci beyid yi dang kay bamtu juroom ñent yoon beyid yi ma doon wax legi dang len di bamtu juroom ñent yoon lutax juroom ñent ndax doomu adama juroom ñent beun beun la yor so gisee crâne bi bop bi ñaari beud ci pax lañu nek ak ñaari paxu nopi ak ñaari paxu bakkan yi ak gemmiñ gi ak paxu kanamam ak gannaawam ci suufam mu doon juroom ñenti pax yu doomu adama am motax beuy yoy diko wax juroom ñenti yoon mom amna ci solo dafa na dama wax ni sax dang kay bind juroom ñaar yoon dedet beuy di juroom ñent yoon nga kay bindal galaj koku insha Allah yalla mën na dogal ci katanam yu kawé yi de suy am dom dom bu gor lay am insha Allah ku bëgg yi dom bu jigen batay ci khasidu tuhfatul mutadarrin so andek sa soxna ba nopi day tudde chamoñ ba yaramam dal mu tudde numu ko sobe su ci jëlé ëmb yit balay am ñetti wër ak genn wal nga bindal ka galaj juroom ñenti yoon bi ummina khadijatin hablil amal fil ilmi wal adabi rabbi wal amal bi ummina aishatin qinya ma yadurruni fil ardin was sama bi ummina hafsat hulbayni abad wa bayna ma yajurru su'an wa nakad bi ummina zainab zain ma dhahar minni wa ma batana waj'alni wazar mom ngay bind juroom ñent yoon ñu takal kako kam na nga defon falé rek sa su ne bis bu ne ngay jang ñett yoon qasida gi waye so ñew ba ci beuy di nga bam tuko juroom ñent yoon diko euf ci biiram insha Allah fi sunu katanu borom de yalla mën na dogal suy am dom bu jigen lay am insha Allah lolu dafa bok ci mbotu tuhfatul mutadarrin jigen ju bëgg am doom te mu tekk nga xam mënul sax jël ëmb da ngay bind qasida gi safara jox ko mu naan ko nga boole nak soko mëne nak ci lim bi mo ci gëna gaawte nak te gëna yéme moy nga bind qasida gi ci lim xurufam gi ci limo astaghfirullah bayitam yi ab yaad
muy 58 bayit nga bind qasida gi 58 fois bolé ka ndoxum taw wala ndoxum ibn rahmat su de ndoxum taw nak dang kay tatane ci leket nga xamné day joggé ci asman ci rek daanu ci leket bi mom nga kay jox mu kay nan su kay nan nit da kay nan fukki fan ak jurom ñet 18 jours la kay nan mo japp 18 mo japp ya hayy te su kay nan nit da kay nan subak ngor inshallah mu jik ci biram ak goudi su deme bay di teud mu mujj ci biram yalla meun na dogal de ci katanam soxna sosu jël eub lolou it ñong kay baxé sun bop diko baxé mbokk talibé diko baxé mbokk julit numa kay fartal di wax rek lu bax julit yep xaj nañ ci te lu sun borom bi yaatal bu ko ken xatal su de nak jigen gi nga xam dafa eub nañ kay jangal khasside gi subak ngon mom tuhfatu mutadara diko euf ci biram sun kay jang diko euf ci biram inshallah eub bobu dana aw yoon te yit so amé dom nañ ko xol nañ sétlu bu baax li ñuy wax so amé dom kuy taru lay dom ab julit haqqan lay dom murid sadiq lay dom ndax yalla dañ ko mussal ci moy yalla xalé bobu bu muy gane aduna bu muy faatu kuy guddu fan lay doon te kuy am wërseuk lay doon insha allah rabbi waaw moy yi ñu wax rek ku bëgg doom bu goor ak bu jigen ak jigen ju teew am doom ak jigen ju ëmb yit ñu kay defal jigen ju matu nak tollu ci walu mat da ngay bind qasida gi safara ba ci bi ummina zainab zain ma zahar minni wama batna waj'alni wazar dang kay bind nak ci limu wazar wazar soko adade daf lay jox suma djumul 213 wa soko adade 213 la lay jox waw bi 6 la razan bi 7 la raji 200 la mu jox la 213 lolé ngay bind beuyit bi ba nopi agale khasside gi def ka safara jox ko mu nan ci ba yeg ni nan diw ci jumba xam ba ci omam inshallah dana am gone ci jam bu sobe yalla wa yalla dana ko mussal dana mussal dom ji inshallah qasida gu yeme la go xamanteni mom tahfatu mutadari'in yoyé yep ci bir mbot qasida ak yenen so jele nak bayit bu jekk bi alhamdulillah wa salla abada ala alladhi bihi lana alhuda bada soko adade daf lay jox 1270 jounne ak ñaari témèr ak juroom ñaar fukk lolou taxawayu lan la so démé ci alquran génn ci ay bi wa rafa'nahu makanan 'aliyan soko adade daf lay jox 635 juroom ben témèr ak djuroom ben ak 35 ni koy waxe ci wolof wa fanwer ak djuroom wa kay djuroom ben temer ak fanwer ak djuroom wa daf ma xawu recc touti soko darbo ñaari yon mo lay jox 1270 kon beuyit bi rek ku kay jang faw di nga yeketiku di nga am yokute di nga am nguur ku bëgg nguur moy pouvoir te fep fo nek ken dou le tim di nga tim kep ko nekal insha allah rabbi sokay liggey nak da ngay julli ñaari rakka bu jekk bi nga def gannaaw fatiha surtu sharh moy alam nashrah juroom ñaar yoon ñaarel rakka bi nga defati nonu gannaaw fatiha nga def alam nashrah juroom ñaar yoon nga selmal def istighfar juroom ñaar fukki yoon def salatu ala nabi 132 muy temer ak fanwer ak ñaar nga indi nak turu yalla bi di ya rafi'u nga wird ke ci limu aya bi muy 635 donc lim ci donc wird ci adad nafsi turu waye ci adadu aya bi nga kay wird nga tek ci warafa'na laka zikraka wa rafa'na laka zikraka nak sokay wir dang kay wird ci sa adadu tur yow masalan gani abdullah fay ibn sukayna ndjay masalan
tour wo ngay jël nak wird ke ci warafa'na lak zikrak so pare nga indi aya bi warafa'nahum makanan 'aliyan nga wird ke ci juroom ben teme rek fanwer rek juroom moy 635 nga jël nak khassida gi tambali ko jang jël bayit bi nga xam moy bayit bu jekki bi alhamdulillah wa salla abada ala alladhi bihi lana alhuda bada soko jele dang kay wird fanwer ak ñaar ndax so wagne hurufu wa rafa'nahu makanan 'aliyan fukki huruf la ak juroom ben te dik na ci bir bay bi ñaar yon nga multiplier ko par 2 mu jox la 32 mom ngay jang bay bi wala bok nga jang bay bi ci limu aya bi muy 635 juroom ben temer ak fanwer ak juroom wala bok nga jang bayit bi ci adadu nafsem muy 1270 jounne ak ñenti témèr ak jounne ak ñaar témèr ak juroom ñaar fukk su fekke da nga wird bayit bi ci fanwer ak ñaar muy 32 bi day melna jang nga ay bi 40640 fois su fekke da nga wird bayit bi ci limu aya bi 635 day melne wird nga ay wala jang ay bi 806450 fois su fekke da nga jël bayit bi ci adadu nafsem muy 1270 day melne wird nga ay bi 1612900 lolou lu yéme la lu nga xamanteni ci ay jotaay wala ko kay jema def ding ko def jotaay yu bare yen gi serigne bi jappandal gumu ñu defal ci khassidam muy lu yeme ci khassida gi di tuhfatul mutadari'in fi tawassul bi asma'il mufaddalin so ñew ba ci bayit bi amir ibn abd arrahman wa bi abi maslamat al khawlani soko ade de daf lay jox 1936 jooné ak juroom ñenti témer ak fanwer ak juroom ben so chambaré lolou daf lay indil sirru dafata moy 484 mo tabbi ci alquran so ñëwé ci ay bu jëk ci sourate ali imran alif lam mim allah la ilaha illa huwa al hayy al qayyum soko adade daf lay jox 484 lolou lañ wax sirru dafata dagi moy 4 bi fa bi moy 8 bi betta tombe moy 4 benen 4 kon so basto 484 nga darbu ko ñent yoon mo lay jox 1936 kon sa yo jange bay bi ben yoon day melno wax nga li ñent yoon ta ay bi kep ku kay jëfé sun borom dañ la wërsegalé dañ la wërsegal wërsegu yaatu nga xamanteni dana yim doomu adamay wa mom amna sax kuma xam lol ko nga xamanteni bu mu deme ci seigne salu dika tawat seigne salu mbake mu khadimu rasul radiyallahu ta'ala anhu nafa'na bi barakatihi amin mo mo xamanteni moy borom xel ko genn jëm la ma raytu misluhu ken musul gis jëmam joju musul am ci kaw suta dotul abati yal nañ sun borom bi fayal yal na gën am ngeureumal cheikhul qadim mom cheikh salih mbake lol la ko jox sallaw de won ka nakay jeufandiko koku bëgguma wax turam waye tuar kal wërsegum yatuna lol ba ag ci lol wa kon yal nañ sun borom bi yobbu ci lol ba ñu am wërsegu yato nonu ba mëna liggéeyal sëriñ bi ci anam yi nga xamni non la ko sëriñ bi bëgge jëre ngeen jëf wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.